xoolal bi ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu nee na kenn du la wax ndànk rek mbëri dañoo war a tee waaye général mi ngi fecc ardo ba lan moo xew daa mel ne xëy na dañoo gis ci moom dara lu war a dindi wala dafa yor ay wee yu mu war a dagg wala waaw parce que ay wee kenn du ko bëre waale waa daa yor ay wee ñu ngi noonu ñu dagg wee yi waaw mbër du yor wee mi ngi noonu moom général moom la ñuy dagg wee yi noonu ndeysaan mi ngi noonu premier combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi di dox si diggante ki nga xam ne mooy Bébé Thiass moo ñu wan ginnaaw noonu waaye général de bu Pikine moom lañ jàkkaar loolu ndeysaan arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement yi nangu Bébé Thiass Bébé Bébé Thiass Bébé général ah moo féetee gauche waaw à gauche ndeysaan Bébé Thiass général ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan Bébé Thiass moo tojtal lu weex li Souleymane ah ok Bébé Thiass kon moo def dërëj bi Bébé Thiass à droite général à gauche Bébé Thiass à droite général à gauche ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu Bébé Thiass général Bébé Thiass lan jàkkaar lool général moo wane ginnaaw danoo jàppante rek tegante bopp ku nekk di déglu sa morom xale yi danoo waane ni ñu bëree laa ilaaha illallah Bébé Thiass général ñoom ñaar dañoo tolloo doole attention moytul génn ñu jox la avertissement boo amee tuba avertissement da ngay ñàkk Bébé Thiass ak général combat xale ndeysaan combat xale la yéenay dooni mbëri magi suba Bébé Thiass ak général mais ñoom ñaar ba tey boo xoolee même action lañ def dañoo songante ci kaw sëq ci gañ a taxaw ku ci nekk di déglu sa morom kii jàpp ci tikki jara wallaay ndeysaan Bébé Thiass ak général mbokk internet yi woy leen di abonné di partager ñu waxtaan ak yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb arbitre bi nee na ko taxawal bëre wala nga moytu saaku yi boo génnee dama def avertissement fàq na ko mu bañ rëpp na lan mooy xew Bébé Thiass général rëpp na jaajëf Ndiaga Star ndeysaan technique bi moo amoon problème tuuti caméra bi moo dawoon moo taxoon
mais ñoom ñaar ba léegi ñu jàppante lañ. xale yi seen jàppante bi yàgg na. gisuma fi fàq gisuma fi woyale. jàppante bi yàgg na te dara xewagul. waaw action bu jeexal làmb gisaguma ko. waaw dañoo war a bëre nag. Bébé Thiass. waaw dañoo jàpp taxaw. ndeysaan ay xale lañu nag te xale yi ci combat yi leen war a wane seen bopp. waaw ci nga war a arbitre bi àtte na leen. arbitre bi àtte na leen. arbitre bi sifla waan na génn seen diggante. Général numéro 2 moo féetee waaw Pikine la jógee tamit waaw. Bébé Thiass tamit jógee fee ci yëmbal écurie yëmbal marin tey nag Pikine yaakaar naa am na su ma juum am na fi 5 mbër mooy loolu. gaynde lépp jàmm dama xool 16 jeew 16 bi laa lay indiloon de. waa jël sa 16. xaw ma kan moo ko jox la. Ndiaga Sarr moo jël 16 am. combat bi yàgg na de. combat bi waaw comme ñaari xale yaa ngi noonu. waaw maa jël 16 am day non non yow moom laa toog mi ngi noonu ñaari xale yaa ngi noonu jàppante bi yàgg na. Baye Bara maa ngi lay ziar ba dalees mi ngi noonu premier combat bi moo nekk noonu. mais dañoo war a jàppante. xale yi nag dañoo war a bëre nag attention fàq na ko mu rëpp jugaat moom Bébé Thiass fàqat bi ñorul Bébé Thiass ak ki nga xam ne ak général 2 ñoom ñaar général numéro 2 ak Bébé Thiass ñoom ñaar waa di leen wax mbokki internet di abonné leen te partage live bi mu gën a yéeg. suñu promoteur baa ngi noonu. ndeysaan kan production ñu ngi koy ñaanal moo woote tey. ñu ngi koy ñaanal réussite totale fii ci arène nationale. tey nekk première journée am attention Bébé Thiass boo génnee di nga jël avertissement sóoraale ko. waaw boo amee 3 da ngay ñàkk de. waaw Mbappé boo amee 3 avertissement dañ lay disqualifié. dañ lay disqualifié. jar naa leeral xale yi xam ko. jar na dañ lay disqualifié attention général mi ngi tenté action Bébé Thiass ñoom ñaar. mais fi mu jàppante pour ñu daanante day jafe. xoolal action bi moo yàgg. attention arbitre bi atteint na leen. arbitre bi atteint na leen c'est la mi-temps. c'est la mi-temps Moussa Bali mi ngi noonu. maa ngi leen di bëgg waat bu baax yéen ñi nga commentaire ñëpp. Les capteurs d'image. Les capteurs d'image. loolu nii lañ koy doxee lee lii combat mbapat la maa ngi jégalu na commentaire yi dama tëjoon téléphone bi amoon ci li ma nekkoon moo taxoon. waaw xaaral après ma expliqué la. waaw mi ngi noonu mbokk internet mi ngi noonu deuxième mi-temps baa ngi nekk noonu ci biir géew bi wala dox ci diggante général maa ngi ñëw ci commentaire yi nag commentaire yi maa ngi ñëw waaye lii combat mbapat la Ibrahima Ndiaye yow mi ni laaj ba xam lii mbapat la bëre mi ngi noonu arbitre baa ngi noonu di leen waxaat règlement ngi nangu ak lim bañ di leen wax règlement ngi nangu ak lim bañ chrono bi mi ngi waaj a démarrer waat ndeysaan comment ba démarrer na deuxième mi-temps bi leen dëkk noonu diggante général ak Bébé Thiass attention Bébé Thiass ak général numéro 2 ñoom ñaar ñu ngi noonu rëpp na jugaat sëñ Fallou maa ngi lay ziar di la bëggee attention Bébé Thiass général numéro 2 ñoom ñaar général numéro 2 ak Bébé Thiass lii moo nekk deuxième combat de la soirée premier combat de la soirée. général daa bëgg a jeexal làmb ji mais làmb calcul la rek. arbitre bu naa la bëre leen tamit amul avertissement adversaire amul avertissement teewal nekk boo saaxee sa làmb. mais est-ce que mu dégloo parce que mu am. waaw mais attention caxabal ba
caxabal na ko mooy na ko waaw général daanaan la. doole tolloo taxawaay. waaw. ndeysaan Caatu Piol bi muy romb noonu moo war a bëre li nga xam ne mooy spécial bi. mook Caatu Curuba la. attention ñaari xale yi ba léegi seen combat bi nag yàgg na. arbitre baa ngi wax ak ñoom nee na bëre leen ndengeñ taxaw arbitre bi atte na ba di joxe avertissement waaw parce que dafa ndengeñ daan ndengeñ rek taxaw arbitre bi mi ngi wax ak moom waaw arbitre baa ngi wax ak moom ne ko dindi ndengeñ bi Bébé Thiass la ak général numéro 2 kon avantage pour Bébé Thiass waaw ñu ngi ci deuxième bu temps bi jeexee Bébé Thiass mooy am ndam kon waaw ñu ngi ci deuxième bi temps bi attention léegi général foo mu bëree jeexal làmb ji téye na loxo ba mais arbitre bi nee na ko bëree leen Bébé Thiass taxawal arbitre bi bu attewaat mën na laa jox avertissement Ndiaga yaa ngi ree lay ree kan si bàyyi tooñ Ndiaga maa ngi ñëw ci commentaire yi nag ndax commentaire yi affiché wul ci écran bi ci beneen téléphone bi lay xoolee commentaire yi mën a lire moo tax te maa ngi concentré wu ci téléphone bi ci caméra bi mënu maa sëgg di xool commentaire yi di wax yéen ñi nekk ci live bi 700 personnes yi abonné leen. nañ bind anglais ma lire ko. abonné leen ndeysaan attention général numéro 2 ak Bébé Thiass. combat bi fu mu nar a jeexee neexuma de. non combat bi amul sans décision arbitre la nar a jeexee par avertissement attention laali na ko Bébé Thiass fi mu téye baal général waaw général numéro 2 daan na ko. général numéro 2 daan na ko waa Pikine am nañ benn ndam. général daan na Bébé Thiass ndeysaan. Bébé Thiass ndeysaan du leen jéem a daan. waaw daan ma daanu xëy na ca. ndeysaan loolu dal na fi barki démb ndeysaan. général numéro 2 daan na Bébé Thiass ndeysaan. courage Bébé Thiass. dama andi ñaari sees. sàcc nga benn bi n'est-ce pas. sàcc waa les rek. bàyyi ma xel dégg nga. mi ngi noonu ndeysaan premier combat bi moo jeex noonu. ma ñëw ci commentaire yi yéen ñi nga xam ne yéen commentaire ñi ngi jégalu nag commentaire yi affiché wul ci écran bi moo tax foo ma jël beneen téléphone bi mën a lire commentaire yi loolu moo tax waa di leen wax abonné leen bu baax a baax abonné leen te aimé vidéo yi di commentaire di partager loolu bëgg naa ko actuellement may wax ak yéen nii live baa ngi yéeg. waa léegi Bébé Mbeuss a ngi noonu dugg si na Bébé Mbeuss dugg si na moom moo nekkoon ki waroon a bëree premier combat bi léegi nag dañ koo toxal moom Bébé Mbeuss a ngi noonu ndeysaan jóge fee ca yëmbal moom Bébé Thiass moo daan général 2 moo daan ki nga xam ne mooy Bébé Thiass premier combat bi waaye Bébé Mbeuss a ngi noonu jël ko. moom Bébé Mbeuss moo war a bëre Ali Fat Fat bu Géejawaay Bébé Mbeuss moo nekk nii waaye spécial bi moo nekk nee na Caatu Piol bi moo nekk noonu may seen. grand combat bi Boy Kanassa ak Big Mbër nag yaakaar naa ñëw na ndax moo war a toogee côté bële. ndeysaan Caatu Piol baa ngi noonu. nice c'est bon de ndeysaan Caatu Piol bi ma ngay bale lan lay bale noonu Caatu Piol baa ngi noonu waxal ay supporteram jëlal xale bi Caatu Piol baa ngi noonu moo war a bëre spécial bi ndeysaan
waaw nee na ngemu li xaalis laa ci def ci xale yi nee na ngemu li xaalis bu bëri laa ci def moom Caatu Piol bi moom ak déranger ñaan yàlla may ko ndam waaw maa ngi bëgg ñëpp nag billaay te xoolal mu ñëwee sa fulu mo dama ñëw rek dugg bëre dama tar waaw mais maa ngi jégalu Dubaay waaw voilà ki nga doon bëre Assane santal Assane waaw da nga ko yóbbu ba deuxième mi-temps mu bëgg laa bëgg waaw daal di koy daan yaa ko lu leer maa dama doon jéem a jaay doole première bi moo ni ko suuf na xool bu lépp si xel la waaw noonu la demee ko ñu Baye Fall maa ngi sant sama ak koñ xale la nag mënu gërëm ñëpp waaw mu ngi dëkk rond-point Dominique ko ñu Baye Fall ñun ay magam lañ fa lañ juddoo fa lañ yoroo bi Dominique waaw yaa ngi dégg ñu ngi sant Assane Mara Texaco di sant Boy Dubaay bi jaay tisi Papa Sabatron ñu ngi sant Mame Ndiaye Savon fu nag amuñu fayam jox nañu xaalis bëri dañoo dem sama boy la wóor na yàlla jox nañu xaalis bu bëri wax dëgg yàlla nañu préparé leen soo leen daanee ñëw ma joxaat leen waaw ñun nag amuñu fayu kii suñu rakk la dama bëgg ngeen gën ko jàppale waaw général numéro dama la tuddee boppam bu Pikine Kakorak fa leen juddoo kon dañoo bëgg ngeen jàppale ko suñu rakk la xale la loolu bëre nii ñoo ko bëreloo parce que mënoon na ñëw préparer yàq lambam waaw kon nag ñu ngi wax ñoom Mandiaye ñoom ñëpp ay ñoom Assane ñëpp lay gërëm Mandiaye waaw Mandiaye lay gërëm Assane waaw ñëpp ay kenn mafia bépp yaa ngi dégg deux blocs non lii suñ benn paa moo ñu ko jox boo xam ne beege lay doxee beege rek